loolu di woon kàddu yi Serigne Cheikh Samb ci turu muridina wala muridaati di daayira bu mag bi la nga xam ni seen addiya ren mi ngi toll ci 1 million bu tegal fukki junni Serigne bi itam daal dina yëkkati kàddu di kàddu yi mbégte yoo xam ne am na ko ci takku gi nga xam daayira bi takku nañu ko ak seen jëf ju am solo ci kër Serigne Alsey dañuy déglu Serigne Modou Sey mu yëkkati kàddu di kàddu yoo xam ne nag kàddu Serigne Omar Sey la mu di ko jotal mbokk yi ñu teewlu kàddu yooyu. la bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jërëjëfal Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mii ko fi nekkal yàlla buur bi yokk ko wér ba mu mottali yéeneem di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gi gépp waaye di siyaar sunu bunt ci Serigne Touba muy Cheikh Abdou Latif mi fi nekkal maam Cheikh Issa waaye di sant bu baax tamit sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci sunu kanam muy Cheikh Sidi moom Serigne Naar waaye kaddu yooyu yëpp it nu tàmbalee ci fi nga xam ne mooy tàmbalikaay bi mooy fàttaliku bu baax Serigne Ali ak jàmbaaram ya rawatina nag borom bis bii nga xam ne tey moo fàgg woon lii ci teewaayu jataayu sëñ Baara Jenn muy sëñ Modou Sey nu sàkku bala noo yëkkati kaddu ku nekk ci jataay bii rek nga def fukki lixlaas ak benn ginnaaw Faatiha nga ñaanal sëñ Modou Sey fa mu tëdd yàlla boor bi yokk leeram bu la njëggalam te tax ak barkeem incha allah nag mi ngi tàmbalee ci sant ak ñaan ak mbégte mu yaatu lool di leen xamal yëpp it ni li ko teewatee ci barab bi ak tayel la waaye du wéradi goo xam ne egg na ko fenn na ko ñëpp dalale seen xel ndax fii lay yandu léegi la fi bàyyi ko na ko ñëpp bàyyi xel kaddu yi nag mi ngi ko tàmbalee ci sant ak ñaan ginnaaw bu mu ci jiitalee kilifaam ya nee na ay càddam yëpp mi ngi tàmbalee ci sant jëmm ji di Serigne Bada cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax la gër Serigne Touba ku la ci seddub cër dalaa bëgg a dimbali rawatina nag liggéey fa nga bokk te war faa yóbbu nee na mi ngi seedal ñëpp cant bu rëy bu yaatu goo xam ne ci xolam la ko tibbee bu mu jëlee jëmee ci Serigne Bada mii waaye ak mboolem njabootu Serigne Ali jëpp ndax nee na cër bi mu am ci kër Serigne Ali lépp ci fàggu Serigne Bada la ndax la ay waajuram defoon dindiwu ci dara tey jii la ko gën a yokk tey jii la ko gën a feddali moo tax suñu amoon nee na mi ngi sant seedal ñëpp cant kooku di sant tamit mboolem rakkam yi nga xam ni ñoom la bokkal kër gi bàyyiwul kenn ndax nee na li Serigne Bada def amul jenn rakk ju Serigne Bada bokkal wala ku mu bokkal Serigne Talla mbaa Serigne Omar ku ci bégul te di ko ci soññi jamono yi nekk te lu mu ci joxe nit ni ko defal loola du ci teg baat nee na loolu nag dañ koy santiwaat suñu kilifa ya ndax noonu la ñu ànde woon kon bu Serigne Bada ñëwee doon sëñ Ali tey doon sëñ Modou continuer ween loola war na fu mbooloo mi daje ñu dolli ko ñaan moom mii dolli koo gërëm te xam ne la mag ñi dafa doon yokk ko parce que sëñ Modou tegoon tànkam fa la tegub tànkam jéego yam doon dox da caa yokk waaye wayu ca dara ba bis bii fi mu yemoon fi ko sëñ Modou yemale woon sëñ Bada mi ngi def lu mu man ngir yokk ko moo tax sëñ Omar nee na ko ñëpp ñaanal fanam wi gën a gudd lool bu gën a wér na sut maam ji sëñ Ali te barkeeb sëñ Modou maam yi yëpp des ci moom loolu la waxoon ne nañ ko yëkkati ci kanam mbooloo bala ñoo yëkkati kàddu yi ñu yónni ñu seedeel ko ñëpp muy cant gu mu sant sëñ Bada waaye cant gu mu ko boole rakkam yi yëpp nag muy sëñ Bada sëñ Baara bi ak mboolem rakk yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw ndax kenn ku nekk ci ñoom la ko war ci taxawaay ci diggam ak moom mi ngi koy def nee na loolu mi ngi koy seedeel ñëpp ginnaaw loolu geneen cant gi mi ngi jëm ci donga yi nee na nag rawatina nag daayira bii tey muy daayira bi nga xam ne ñoo àndandoo taxawu Serigne Bada mii ci liggéey bi mu liggéeyal sëñ Modou nee na yéen na ngeen xam ne moom amee na ak cant boo xam ni ci xolam la ko tibbee ak i ñaan yoo xam ne du dakk mu jëmale ko ci yéen ndax àndandoo bi ngeen àndandoo bu ngeen ci amoon képp te yóbbu leen Serigne Bada dara ànd gi ngeen ànd wane ne ñoo séq kër gi sëñ Omar nee na loolu de moom daa rafet lool te rëy te màgg ci moom rawatina nag ngeen dajal seenu ñaq boole seen i dërëm ku bokk ci kër gi ngeen bëgg mu texe ëllëg tax ngeen fexe ba soññi ko fu mu roqe ngir mu jël alalam jëf ci bis bi ngir jébbal ko Serigne Bada loolee nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm teet mi ngi leen di soññi nee na mi ngi leen di soññee bu baax ndax nee na lii doon moo dox seen diggante Serigne bi addiya ni ko Cheikh waxee léegi rek taalibe murit amul lu dul jëf su fekkente ni joxewul addiya maanaam dagg na mooy buñ di ko jokkaleeg Serigne bi yaa nga naan sëñ Sidi naa wax na ko ay yoon saa bu ko daggee rek dagg na diggam ak Serigne bi kon bu ngeen amee yéene fu ngeen toll lépp lu Serigne bi nekk ngeen nekk ci ak moom boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba indi ko ngir jàppale ko ci bis bi boole ko ci seenu ñaq sëñ Omar nee na loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di ko seereel yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa ak maam li mi tax ñu doon dara ci kër gi nee na nag mi ngi leen di dénkaat tamit fu fi waay mën a nekk nga gën a góorgóorlu bu baax gën a takkuwaat te xam ne amu leen lu dul kër gi te du ngeen am leneen lu dul kër gi képp ku mu doon ci yéen na xam ne cëram génnul kër gii fu mu ko mën a wërë ji ak fu mu ko mën a jeexe ji bu yomal xëy bu jaam ñëpp taxawee sëñ Tuubaa di kenn du aj ci kër sëñ Ali sëñ Tuubaa di jox kenn sant jenn
mbaa ko sant Mbàkke mbaa ko sant bu sa kër sëñ Ali la koy tàbbal bu fekkee ni taxawoo foon na nga war a taxawee doxewoo foon na nga war a doxee su boobaa boo koy jël cër gàcce lay doon ci yow loolu nee na yéenewu ko kenn ci yéen nee na ngeen yàkkali daayira yi boole ci góor ak jigéen boole ci mag ak ndaw ku aju ci kër gi lu mu sori sori di ngeen ko tàbbal ci liggéey bi lu mu roqe roqe di ngeen ko tàbbal ci liggéey bi képp ko bañit na ngeen naxanteeg moom ba indi ko ndax boo liggéey kat waxtu julli képp bu jotoon ma dugg ci biir julli bàyyi fi mbooloo mi bu yamal xaamee bu ñuy fay julli danañ ma téye ma waxtu sangam duñ la ko fay ndax da nga ca amee àq su ma laajee àq jooju àq jan la dañ naa ma bu julli jotee da ngaa toog nag sama moroom julli waaye da ngaa jóg julli bàyyi leen fi kon yéen na ngeen xam ne liggéey bi ngeen liggéeyal sëñ Ali lu ngeen ci def ci xumta ku ngeen war a soññ ku ngeen war a naxtaan ba indi ko ci liggéey bi defu leen ko su boobaa àq la jum leen topp kon sëñ Omar nee na bu leen kenn topp àq yaatal leen liggéey bi te takk bu baax ndax seen jëwriñ ji leen yàlla booleen muy sëriñ Bada dal nam xel te war naa dal nam xel te son seet na xol ndax kenn déggagu ko ba mu doonee sëñ Modou léegi rek ci kàddu yi soxna njëmba di nett di jottali lu bokk na ci ba mu doonee sëñ Modou léegi kenn déggagu ko ci loo ko wut a dégg kenn gisagu ko ci loo ko wut a gis te yaakaar nañ ni ba keroog muy fekk sëñ Modou yàlla na yeex kenn du ko def kenn du ko gis kenn du ko dégg ndax xam nañ ni ku ñu defar la te ku ñu defar moom defaru rek waaye yàqu duut ci tab bi incha allah taala kon ku yàlla booleeg moom fasal jom yokkal sa ngor yokkal sa fit te góorgóorlu te di ko déglu lu mu leen aajo nekk leen ca ndax du leen digal lu leen yàlla digalul du leen digal lu leen yonent bi digalul du leen digal lu leen Sëñ Tuubaa digalul du leen sant benn liggéey boo xam ne yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Issa jërewu ci moom kon nag kooku ku ànd ak moom war ngaa mën a dal sam xel te góorgóorlu bu baax sëñ Omar nee na ngeen bokk takk bu baax ginnaaw bu loolu jàllee tamit wax na ci turu fédération bi nee na yéen waa fédération bi mooy kër Sëñ Ali nga xam ne kër yëpp la boole nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm nee na di leen leeral nag ni jëf ji nga xam ne fédération mi ngi koy jëf ci kër gi ba kër gi sosoo ba léegi monsieur su la gis jëf ju gaawee noonu wala jëf ju takkee noonu kon mi ngi soññi ku aju ci kër gi ngeen ni ngeen yàqale daayira ngeen yàqale fédération bi ba ñëpp tàbbi ñëpp bokk ci liggéey bi ndax fédération bi kat sëñ bi nee na liggéey na fi diggante daaw ak ren biñ ko soññee fii liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla kër gi li muy yàgg mosu gaawee noonu liggéey bu gaawee noonu mosu am liggéey bu yegg foofu mosu am kon nag xam leen ni booloo fu ñu àndee yàlla yërëm leen waaye booloo fu ñu àndee ñëpp ñu tënkuwaat bu baax ci boole kër gi waaye fédération yi ngir gën cee tënku ñëpp tàbbi ku ci bokkul woon nee na digal na la nga bokk ji li ñuy laaj muy at mu ne junni nee na bu ko ñëpp marché taxawee nee na lu kër gi bëgg dana ko am nee na kër gi war a tooy yam ci danoo bëgg nangam dañ koy wuti danoo bëgg nangam jëwri ñi dénk kër gi dajaloo dem toppatoo ko loolu la kër gi yeyoo ndax mbooloo mi mate na ko te xam nañu ni xam na xëy na lañu yéene lépp ci yéen ay na yëggagu leen waaye wér na ni kenn ku nekk ci yéen xam ngeen ni fa nga nekk kenn ñëwu la fa ñëwu fa kenn yaa ngay sant yàlla bu baax nee na kon na ñëpp gën a góorgóorlu ci loolu nee na fédération bi tamit li nga xam ne moom la liggéey ci diggante daaw ak ren waaw li mu liggéey ci diggante daaw ak ren mi ngi tàmbalee woon ci mbirum miiru Touba ba ak màggalu Touba ga nee na loolu lépp lu ci aju mel na ni Demba Gueye mii li ci ëpp ci loo xam la doon jaar su ko mbooloo mi sàkkoo mën na leen koo leeralal leneen li ci toppaat mooy li jëm ci gàmm ak ndànd ak màggalu njenn rat ak bool yi nee na loolu tamit lépp lu ci aju Abdoulaye Seye mii ci loo xam la doon jaar moog Assane Seye yaakaar naa ni mën na leen koo leeral moom daal nee na ndigal li mu leen joxoon mu lu jëm ci bool yi na ngeen xam ne téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk def nañ ko ci yaakaar naa léegi bi ma jotee téléphone njort na ni ak junni mooy li ci des xaw ma waaye bu laay jëlee kàddu xëy na mën naa gën a leeral lool ndax comme ci loo xam la doon jaar moog Assane Seye nee na loolu nag na ngeen xam ni jëf la joo xam ne takku na lool nee na mi ngi leen di soññiwaat ci lim dëgmal ndax nee na kër gi am na liggéey yu fa des këru Touba ga nee na am na douche boo xam ne tamit doon nañ ko def ci këru yenn rat gi douche boo xam ne dañ ko ci doon def nee na la Abdoulaye Seye mii tamit ngir màggal suba gi dugg na naan ba ñëw ngir ñu war koo waajal suba nee na kon na ngeen xam ni fédération bi am na solo lool ndax tënk na kër gi boole ko waaye mi ngi dox doxin woo xamante ni képp koo xam ne mbégteem kër gi wala lu aju lu sagal Sëñ Ali wala lu jëmmal Sëñ Ali ñor na la war nga cee def yitte bu baax a baax a baax a baax nee na kon mi ngi ci soññiwaat ñëpp nee na liggéey yi ñu dëgmal am na liggéey bu war ci kër Touba ga bu des boo xam ni xëy na jëwriñ yi dinañ ko tudd loolu sëñ bi nee na mi ngi leen ci soññi bu baax waaye fédération bi daal li mu bëgg mooy ñëpp tënku ci te di ci jëf ni nga xam ne noonu lañ ci war a jëfee ngir ni mën naa jëmale kër gi fu ngeen jàpp ne kër gi waru faa yegg nee na fédération mën na ko faa yeggale bi ñu toppaat mi ngi yëgal taalibe yëpp leen am na taalibe téere boo xam ne ñu ngi ko gëstu woon ci Sëñ Ali téere boo xam ne xóot na ndax bari na ci taalibe yi ñoo xam ne ëpp leen lool ci Sëñ Ali def nañu ay jéego ba nga xam ni Cheikh Abdou Salam mi ngi koy móol nee na képp koo xam ne yàlla dogal na nga dem ba ñu wax ni téere ba génn na te nga aju ci kër gi na nga ko jënd te teewlu ko bu baax a baax ngir ngeen xam ki ngeen àndal mooy kan ndax nit ki tamit mënoo ànd ak moom di topp ci ginnaawam di daw te xamoo mooy kan
nee na su ngeen déggee rek ñu annoncé ko foofu taalibe nekk dinañ fexe ba nii ngeen def fédération yi foofu daayira nekk ñu fexe ba lañ soxla ñu xam ko bu soobee yàlla ñu jot te loolu waxoon na ma ne léegi nii la ma annoncé ne boo yeggee na nga ko yëgalaale taalibe yi kon daal kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Omar waxoon ni nañ ko leeral léegi bàyyi laay da nga yëkkati kàddu yi jëm ci li nga war a leeral bu ko defee sëñ Assane leeral bu ko defee sëñ bi moom bu tëjee kàddu yi day def ñaan moo tax waaw yeneen kàddu yi ci toppaatoon mooy kàddu yi nga xam ni soxna Ndiobé sa yëkkati woon na ko joxoon ko Cheikh mii ndigal tam wax ne naa ko jàllaleel ba ñëpp dégg ko muy kàddu yoo xam ni cant dong la moom mel ni kàddu yi sëñ Omar yëkkati jëme ko ci sëñ Bada moom la soxna Ndiobé ak ay rakam yëpp àndandoo yëkkati ko ak njabootu sëñ Modou jëmale ko ci moom muy kàddu yi rafet yoo xam ni xam naa ne waxuñu ko ngir njëstal waxuñu ko ngir bëgg lu neex sëñ Bada ndax bu leen ko deful woon it man ni ceel ndax kenn forcé wu leen ñu wax ko bu fekkoon ni sëñ Bada mel na weneen melakaan wala mu yor yeneen jikko yu bokkut ak ya war a yor wala leneen sëñ Modou yii la fi woon mu feewoon ni leen defu ko su boobaa dañuy noppi ni cell ndax kenn du leen fat ci lu taxoo leen ko sëñ soxna Ndiobé nee na sëriñ bi ñu ngi lay seereel ak cant bu wér ak ñaan bu rëy bu yaatu buñ jëmee sa jëmm ji ñoom njaboot sëñ Modou gépp ngir ni lépp loo xam ne sa waajur woon nekkoon na ko ak ñoom taxawoo leen ko gis nañ ni noona yaa nga leen koy taxawoo xeeboo ci kenn xeeboo ci soxlas kenn nee na loolu yéen taalibe yëpp ñu ngi leen koy seereel di sàkku ngeen ñaanal leen ñoom ñu yàgg ak seen kilifa gi itam yàgg seen kanam boolem lu ñu yéene liggéey lu mu liggéey la way juróom wi noo ngi sàkku ngeen ñaanal leen ko ñu matal ko sëñ bi tamit nee na ñoo ngi sàkku nga ñaanal leen yow it ba lépp loo yéene nga am ko waaye ñoom it lépp lu ñu yéene ci yow ñu matal ko ndax am nañ ci yow yéene lool ngir doxin wu rafet woo xam ne yaa ngi koy dox sa digg ak ñoom ak jàpp goo xam ne la seen waajur nekkoon moom nga leen jàppee ak yéene joo xam ne xam nañ ne ëmb nga ko te sax sa man yëggu fa waaye ëmbal nga leen ko bañ xamal ko seen bopp loolu ñu ngi koy seeral ñoom njaboot sëñ Modou gépp di la ñaanal nga yàgg lool ci seen kanam te wér lool ñun ñëpp ñu ko commencé ñaan ko rek di ko sëñ Omar waxee léegi mooy li soxna Ndiobé wax te ñëpp ci jotaay bi tamit loolu doo nga nekk seen xol amul kenn koo xam ni bopp nga ci kër sëñ Aliou di xabat maa ngay jàmbat ni nangam kat ak nangam bu fi sëñ Modou nekkoon wala bu fi sëñ Talla nekkoon wala bu fi sëñ Omar nekkoon ndax fa sa way jugee nekkoon yaa nga fa kon nag yàlla na yàgg te wér yàlla na nga yàgg te wér te ñun ñëpp loo ko yàgg sa ginnaaw ak taalibe yi ànd rek yéen taalibe yi nag da ngeen xam te yëg ni ak cant ak ngërëm mënta weesu jëm ci yéen waaye yéen it sant ngërëm bu mu weesu bu mu mukk di ci tàyyal ndax li am mooy ku am sëriñ mu matu sëriñ war ngaa sant yàlla ndax am na ñu am sëriñ te matuñu sëriñ te mënuñu ko faa bàyyi ku am taalibe tamit ñu tegu ci aw yoon sonaluñ la ci dara war ngaa sant yàlla ndax am na ñoo am taalibe teguñ ci aw yoon te mënaluñ leen daal te mënuñu leen a bàyyi kon nun amee nañ leen ak cant yéen it njortu naa ne war ngeen a amal sëriñ bi ak suñu kilifa ci sana kanam ak cant ndax boo amee kilifa te déggoo ko ci lenn te yaa ngi dégg yeneen kilifa yoo xam ni xam nga ne yéen saa yi nga dégg loo xam ne da ngay dar sa gémmiñ loola bu la yàlla defalee ka la jiite yow nekk ci aw yoon loola loo war a sant yàlla kon boolewaat leen te jàppoowaat te àndandoowaat te fexe kër gi jëm ca kanam ndax bu nu ko defee boo liggéey bu ñu jàkkaarloog suñu kilifa yi duñu rus ndax ñoom ñi kat li ñu war a nekk ñi ngi ci kon sëñ laay mën ngaa yëkkati kàddu mu nekk kàddu yoo xam ni Serigne Modou Seye mi ngi ko doon yëkkati ci turu Serigne Omar Seye ni ko noonu itam mu daal di ñëw bu baax ci fédération ak Serigne Al Seye noonu itam mu daal di jottali kàddu goo xam ni mboolem rakki Serigne Omar Seye yëkkati nañ ko daal di ko jëmal ci Serigne Bada ci taxawaay bu am solo bi te rafet bi nga xam ni taxawu na leen ko diirub seen waajur Serigne Modou Seye bàyyi ko fii Baye Laye Seye daal di jiite li nga xam ne moom moo di fédération waa Serigne Al Seye mbaa mu bokk ci ñi ko jiite di yëkkati kàddu yooyu yële mbokk yi ngeen daal di koy xaar si deuxième vidéo bi nga xam ni ñoo ngi leen koy yónnee ni ko noonu itam ngeen di am lépp bés bi fii si Ngueye Ngueye TV en direct incha allahu rabbi dañoo sosoon déy rek sañu aar yi déy rek bi ñu ko sotee itam ñaar la am président ak trésorier sëñ Bada mooy président bi sëñ Omar mooy président bi sëñ Demba Ndiaye mooy trésorier bi ñun ñi nag dañ doon ay dongo rek di ndaw ñu diñu yónni jël sëñ naar mais teg ko seen kanam ak sëñ tedd nii ñu àndandoo ak Abdoulaye Sall nii fuy ab taalibe ne ci dëkk bi ci réew mi yaakaar sëñ Aliou bu ñu ñëwul sa kër it yaakaar nañ dañ la fa fekkul waaye ñëw na sa kër ndax ay ndaw lañ ñoo xam ne ñun loolu dong lañ man ñu yónni noonu dem sëñ bi itam li mu yónni woon bu ñu ñëw yëkkat sekki loxo ba màggal Tuubaa jotee Demba Ndiaye moom sëñ Omar ñoo lijjanti màggal ga ak kër miir ba mu yegg bi mu ñëwee des gàmmu ndànd ñu ngi féete fii itam sëñ bi ni ma yaafi ne ndax yaa ko daan def at yii yëkkati lu day ñi fanweeri junni yu manqué weccet jox ma ñuy doxal ci màggal bi
bi bool yi bi ñu seetee màggal gi ak gàmmu gi ba noppi li des si bool yi ñu laajaat bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu si mën a joxe ñu joxe lañ mën a joxe ñu boole ko teg ci loxol sëñ bi mu am 1 million yu tegal tuuti waaw 1 million yu tegal tuuti mu jël 850 téeméer junni ak juróom-ñaar fukk ñu ne àndal ak Assane Seye ngeen dem ba ca usine ba ngeen jënd ma fa ay bool waaw da nga waxoon sax bu ngeen demee ñu marqué ko usine ba ni ñoom mënuñu marqué seen kii rek la ñuy def biñ ko jëndee indi ko ñaar téeméeri bool ak juróom-ñett fukk moom lañ ca mën a am paasal ko ca paas ca biñ ñibbisee ñu desal junni jox ko ci loxom junni baatam biñ ko tegee ci loxom dañoo mujjaat riñiku bi ñuy marqué bool yi bi ñu koy marqué itam bu ma laajee fee dañu ma marqué bu ne fanweer la ciy fay boo ko yóbbu teg yi bu ne fanweer la ciy fay xam nga loolu ñett daanaka muy fukki junni maa ngi tuuti bi ñëwee itam ci baaxu Amar Diak di ko sëñ bi yégalee mu ni mën na ko sonn na ci lool ko coono yegg na fa am na ci ñaari fan yoo xam ne bu ci lay ne bañ julli timis ba pare waaw bi ñu ko joxee itam daanaka joxuñu ko dara ñaari junni lañ ko jox mu war a nekk téeméeri lépp lu ñu yéene sa kër gi ñu def ndax amuñu ku dul yow yaakaaruñu ku dul yow dégluwuñu kenn itam yow dong la ñuy déglu boo leen tey jii soo leen noonu faatu leen ñu faatu bu ñu mënee rey seen bopp faatu kon loolu moo tax ñu ne nag ñu jot leen suñu kàddu ci sëriñ bi ak mbooloo mi nga xamante ni bii ñoom la ñu àndal muy seen i soxna ak seen i mbooloo mi taalibe li ñu yëre ci kër gi lépp lii nag ñu toll sax nee na dañoo ko ñaanal leen ci jëm ñi sa maam yu baax jëm ñi sa waay bu baax wa bu déwénee ñu mën lu ko ëpp waaw ñu mën lu ko waaw kon donga yaa ngi nii yaakaaruñu kenn gëmuñu kenn xooluñu kenn dégluwuñu kenn yow dañuy déglu loo leen di def leen fas nañu yéene daañu ko def bëgguñoo taxaw nag ci loo leen di def waaw kon ñi ngi nii loo ci man yéen ñëpp li ma ci doole man nag ci saa bopp mooy ab taalibe day fonk ab sëriñam xam ne amul lu dul moom ñun ñi nga xamante ni ay doomi soxna na naa tam nu bàyyi xel ci ni ñii nu àndal yàlla ak Serigne Touba doo nga tax na ñu ànd ak ñun nan nekk ci liñ war a nekk ku nu gis na nu xam ne ci lii la liñ nekk moom daal ci lan war a nekk bu nu ko defee rek maanaam seen xel dana dal seenu fit dana gën a dal seen li ñu bëgg itam daañu ko am kàddu yoo tam nag lépp lu ci lënt jàppal ne maanaam wax ji ci man la waaye ñi ma doon jotal jotti ñu lool seen dara manqué wul. nee na gis na seen taxawaay bu baax a baax xolam sedd na lool ndax ànd gii nu ànd nee na moo ko gënal lu ne ndax itam nii ngeen def nee sedd na xolam lool démb ba nëgën yéen a ngi gise ak di daje kenn ku ne def nga la nga mën ak la nga mën ngir bëgg sa daayira man nee na loolee yàlla mi nga xam ne mooy dimbali yàlla leen di dimbali te aar leen ci am ndox ak saytaane ndax saytaane lu ko tëdd kenn mënu ca dara loolu nag mooy ngërëm lii di leen santati nee na mi ngi nuy ñaanal sunu taalibe gën a jëm kanam ndax moom rek moo fi nekk bu ko am am nga dara bu ko amut amoo dara
kon nag nañ ci góorgóorlu te jëme ko kanam yàlla miy dimbalee nag ak yonente bi yàlla na nu boole dimbali yàlla na nu sàmm sunu njaboot ci kàttanu yonente bi ak jëmm Sëriñ Tuuba ak jëmmi Sëriñ Moodu mi borom bis jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf xolam sedd na lool